ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soog. GTV 313 tey nag dañu am ñu seet suñu benn kilifa ci seen émission bi ñuy def rek saa su ne ci émission bi nga xamante ne émission entreprise lañ ko tuddee entreprise nag boo ko déggee mooy lépp lu jëm ci wàllu jamono ji comme entreprise bâtiment entreprise yi nga xamante ne tey ji agence immobilier toutes les sortes entreprises tey nag ñu ñëwoon seet suñu kilifa gu mag ñu wax Bakar Thiam mu nekk fii ci Nations Unies nekk ci tali bi nga xamante ne moo nekk ci derrière Aline Sow jàkkaarloog Aline Sow ñëpp xam ko ci agent immobilier mais nag du ma sori ci biir wax ji parce que am na ci loo xam ne moom mënu ma ko wax moom moo ko mën a nettali boppam ñu jox ko mu nuyoo ak askan bi wax ñu moom mooy kan ak lan moo waral mu créer institut bi nga xamante ne mooy agent immobilier. bismillah monsieur Bakar ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax alors di sant ñëpp ci boppam di fexe daal émission bi fii ngeen ñëw tey jii. ñu waxtaan ci waxtaan bu am njariñ boo xam ni ku nekk dina ci mën a sukkandikoo pour mu mën a dellu siwaat boppam xoolaat boppam ba tax xëy na suñu waxtaanee gisante ci ay dëgg-dëgg yu bari ku nekk dina mën a xam boppam ba bu ëllëgee am na foo xam ni doo fa teg sa tànk te am na loo xam ni buñ ko ñëpp xamee ñëpp comprendre ko ñëpp di ko doxalee coow li dina wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bi surtout affaire location man nag ça fait am na lu presque plus d'une dizaine d'années que may exercer ci métier bii métier bi tam bi ma koy exercer man douanier laa woon def naa sax 39 ans de douane 38 ans et quelques mois donc 39 ans de douane laa def bi may ñëwee ba nga xam ni bëgg naa def reconversion professionnelle ma dem jàngi ak droit immobilier moo ko jàngee di def ay cours sax par correspondance di def ay cours boo xam ne ni depuis France laa ko doon defee du ci góorgóorlu bu baax a baax ndax fi mu bëgg a dem ak profession boo gis ci àddina di ko exercer laaj na non seulement nga xam les tenants et les aboutissants mais il faut nga maîtriser ko soo ko maîtriser wul nga xam ne ëllëg da ngay jouer benn rôle d'intermédiation entre locataire ak propriétaire sa ñàkk xam-xam mën na lorkee baa mu lorkale loolu moo tax mu ne déet balaa ñuy def loolu nañuy jàngi bi ñu jàngee foofu tamit ba yàlla may ñu am tuuti xam-xam ñu dellu si fii tamit ñëw ci Sénégal fii jàngaat fi foo xam ne dem inscrit ci école pour am benn sagaru diplôme certification boo xam ne dina mën a tax lu bon ñu xam li suñuy liggéey lan la ñu bëgg a dugg nag ci location bi war nañ ko xam maîtriser ko xam lépp xam li war kii kee ak lu war ci kële droit lan mooy location lan lay tekki ban location d'habitation location commerciale ak même yeneen location mixte yi ak location meublé yi yooyu yëpp du ñu bokk régime juridique te comme du ñu bokk régime juridique faw na ku nekk jàngi ku jàngiwul location ku jàngiwul droit immobilier mënuloo gérer agence immobilière ndax dafa compliqué sinon da ngay continuer di lor nit ñi te sax njàng mi taxu ko sax waxuñu la njàng yu ngand yooyu ba nga xam ni mel ni koo xam ne mais non dafa am minimum ci métier boo gis ci àddina am na minimum boobu boo ko xamee surtout que léegi réew mi ni ñëpp jàngee xale yëpp ñu ngi jàng te ëllëg ñu ngeen di jàkkaarloog ñu jàng la ñu xam yoon non par force seen comportement ak seen doxul ñu gis ni li ngeen defar yoon la te tamit yoon rek moo fi nekk moo tax nit dafa war a jàngi man nag ci noonu laa defee daal ak bi ma demee ba xam loolu ubbi naa sama benn agence immobilière bu ñu naan Karbala immobilier maa ngi fii juste ci en face cité Aliou Sow yi nekk ci juste ci booru école Aïcha bi seq ay cité douane yeeg waa cité Aliou Sow yeeg Nations Unies ak ñooñu ñëpp ñu am yaakaar bu bari ci man tamit gis ni ñu doxalee te tamit xam nañu nit du def satisfait ci boppam mais war na xam ni apprécier nit ñu nag waaw appréciation bi yëpp nag ci xam métier bi rek la ak doxal yoon ak maandu ci alalu jàmbur te loolu tamit ñoom la ñuy doxale booba léegi ma jël nag ñi nga xam ne ñoo mën a liggéeyal ñu samay doom yu jàngi ñoom aussi am seen i master 1 di wuti yeneen lijaasa xam lu bari ma jël leen ñenn ñi sax am na fu ñu nekkoon ma jël leen andi leen pour ñu andi seq liggéey bi te xam ni liggéey amul ci réew mi te bu ñuy xaar état bi rek liggéey dina xajaw jafe ndax état bu ñëw noonu laa créé lii dugal leen ci jox xam-xam di leen sol xam-xam boo xam ni noonu la ñuy doxale ci réew mi ba ñëpp apprécier ñu.
waaw Sey Thiam tey bi comme ni nga ko waxee rek bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi say njaboot comme ni nga ko waxee fekk fi ay employés yi liggéey mais yéex na ñoo xam ne say njaboot lañ ça veut dire que ñuy wax naan liggéey bi yaa ngi ko teg toujours ci yoon woo xamante ni ku ci nekk bu ñëwee fii dina am satisfaction parce que xale yi fekk boo leen xoolee xale macha allah ñu fekk leen ci liggéey bi ñu fi civilisé ma fi ñëw fi bureau bi fekk bureau bi macha allah li ñu xel rek ak li fi ñu fekk rek dèjà war na ma ne liggéey bi ñu am changement te it du ñëw rek doon agence immobilier comme ça toog noonu la déedéet am na yeneen ferme yu ci nekk léegi dañuy dugg ci actualité bi soo xoolee jamono ji léegi bi nit ñëpp dañoo bëgg dugg ci wàllu location mais wàllu location dafa am yoon ñu bëggoon xam yoonu location parce que surtout nag am na ñoo xam ne bëgguñu dugg ci mbirum agence ñu bëgg xam lan moo waral loolu ak lan moo tax ñooñu amuñu ci cawarte. waaw bu ñu bëggee ni ñu bëgg dugg ci affaire location c'est vrai que loyer bi dafa nekk un problème récurrent moom la ñuy wax mu doy waar trop nag mais nag lu naqati la nag lu naqati defar la maa ngi dégg c'est vrai muy naan affaire Macky Sall le président de la République nee na nii nee na ne moom président de la République lu mu bëgg rek bëggul damm loxo kenn bëggul sonal leen dafa bëgg rek ñu dund ci dund bu rafet kër dëkk bi neex ba ku nekk ci jàmm loolu moo tax muy jéem rek di jéem a xool ni ñu koy defaree ba tabaar fakal la jàmm am ci réew mi ku nekk mën doxal ba nga xam ne li ngay doxal da nga ko teg ci yoon ku teg ci yoon rek amul mënulu la lenn waxu la lenn tant que yéen a ngi tegu ci yoon rek tabaar fakal la dina baax location nag dafa nekk loo xam ne du doy waar yoon dafa wax ne location dafa nekk loo xam ni man yoon dama ko encadré moo tax ñu ne la location est sous l'encadrement spécial de la loi boo gisee yoon encadré ko mooy da ko ñett fexe ba du ku nekk ci dugg di def nii baa di wax nii ñoom mayul yoon ab locataire ba ab borom kër ba ak agence immobilière ñu mel ni ñoom ci seen bëgg-bëgg ñooy doxal location doxaluñ ko noonu yoon daf ko encadré def ci ce qu'on appelle des stipulations d'ordre public ordre public nag mooy man dama ciy bind loo xam ni c'est immuable maanaam du fa dañ du fa jóge noonu rek lay doxee que mu neex leen mu naq di leen que yéen si seen biir volonté bëgg ngeen ko changer bëgg yoon nee nag ala kenn du changer loolu nii rek lay doxee loolu boo gisee mu def ko dafa bañ rek mu am ay débordement yoo xam ne ku nekk bu ëllëgee teg ci lii ku teg ci lii teg ci moo tax sa njëlbeen rek yoon ni déet donc encadré naa ko fii laa ko teg donc location dañ ko encadré mais encadrement location dañuy faral di wax rek ne locataire bi yoon daf ko protéger dëgg la yoon dafa protéger locataire di may dégg sax yenn saa yi benn émission bu Momar Sène xaw ma Momar Asko Sène boobu waaw Momar Ndaw di wax si affaire Sène naan le locataire il est totalement gis nga ni mu ko insister sax totalement protégé gis nga yooyu ay façon waxin yooyu dafay boole ay nit ki def buy wax dafay sóoraale ni benn moom boo ko xoolee buy wax sax benn bët rek la yore côté locataire rek lay waxee maanaam yoonam nekkul ci borom kër alors que Sénégal la ñu nekk loi lu ñu ñëpp la loi est applicable sans égard à la qualité des personnes et sur toute l'étendue du territoire loolu bu ko nit xamee yow loi nekkul fi ni ñu sant Ndiaye rek laa jàppale maa ñu sant Diop baa ñuy dee non loi fépp la féete ak foo ko mën a def ni muy protéger locataire bi noonu la protéger borom kër gi su doon dafa protéger loolu locataire rek bàyyi la mën nga gis ñoo xam dootuñu luy seen kër te locataire dafa bëgg nag tabaar fakal kër yu doy ba mu mën ko luy yoon dafa ni yow locataire bi protéger naa la contre les exactions d'un propriétaire véreux borom kër goo xam ne nii dafa yaakaar ni kër gi moom moo ko moom rek lu ko neex def lu ko neex wax yoon nee na ko loolu mënuloo ko boo amee sa kër di ko luyee yoon nee na d'accord nekkal balaa nga ko luyee yaa ngi sa kër ak sa njaboot uuf ñëpp nekk ne waxal lu la neex def li may wax léegi sànq mooy Mamar Ndaw xaw ma lan la c'est pas moi askan boy waaw yu mel noonu donc nit boo nekkee ci réew am ñaari nit nekk fa sooy wax waa sooy da ngay wax loo xam ni kee dina ko dégg kee di ko dégg mais boo bëggee wax yoo xam ni yow li lay intéressé rek mooy locataire bi comme ça te borom kër gi tamit defar këram am yëpp yoon tënk ko comme nit ñi yoon tënk leen yow doo waxee noonu dafay mel ni yow daanaka benn bët rek ngay xoole te demul noonu locataire yoon protégé wu ko totalement parce que dama mos a dégg benn émission booy wax naan daf ko protéger totalement masu ko protéger totalement daf ko protéger contre les exactions d'un propriétaire véreux mais dafa am ay obligations am ay devoirs am ay droits comme ni ko borom kër gi amee obligation am te loolu yëpp loi moo leen ko conféré te loolu dafay leer nañ moo tax yoon ne comment dire encore yow da nga war a fay si lan mooy loyer yoon nee na loyer kenn mënul jékki-jékki yeewu rek wax ni
man sama kër dama koy loué nii ba dama koy loué nii ba yoon dafa nii non dama teg ay charte mooy loyer kenn du ko loué te nekkul loo xam ne si surface corrigée lay dépendre mu ne moo tax mu ne la détermination du loyer dépend de la surface corrigée surface corrigée moom rek mooy déterminer loyer kër et même au-delà mooy déterminer la valeur vénale ndax ci valeur vénale boobu ci la ñuy appliquer pourcentage bi tax nga xam valeur locative bu kër gi nga diviser ko par 12 mu jox la loo xam ni kër gi mu weer wu yet ci loolu la moo ci mën a génne waaw nit nag su la nee surface corrigée mooy déterminer la surface corrigée mooy déterminer la valeur locative yow nga dem def si surface corrigée mën na la temps nga koy loué nga du ko loué noonu yoon moo ko wax de ma sàmm waxu ko ma dem waxu ko fii dañ koy fekk tout comme fii nga koy bàyyiwaat donc mu ne la nga defee noonu yegg si mu jox la surface corrigée noonu yoon nee na am nga droit loué loolu bul dépassé ci loolu la la yoon wax am nga droit ñu ne la ah kenn du dawal oto te amoo permis de conduire nga dem wuti sa permis de conduire yore sa oto mais fii est-ce que dañ lay wax ni mais doo passé ndara doo passé nangam loolu dafa mën a nekk nañu waxtaan lu leer loi ñëpp la tënk loi bi lu mu wax nekkul loi wu ñaam ma sàmba loi wu ma demba donc nii lii loolu locative ñu ne boo xasee déterminer sa valeur locative diggante boobu rek nga war a yem pour louer ci kër gi léegi nag boo ci defee yërmande yaa xam boo ci defee yërmande tamit yow tegu nga ci yoon locataire nag buy dem jël kër jàmbur na xool ndax am mën na ko fay te sax li ñuy wax agence immobilière yi nga xam ne ñoo fi nekk sax ñu bari duñu def seen liggéey mooy lan kër jàmbur bu ñu la ko joxee nga di ko jox nit da ngay xool ndax am kooku solvable na parce que coow lépp fa la commencé oui parce que solvabilité bi mooy tax ba coow li wàññeeku mais boo jëlee kër jàmbur ko jox ko n'importe qui xamuloo ko ñëw na costume na taxaw na ko oto karawaatu yegg si wax ak yow gaawantu nga wax mu gën a xaalis bi yëpp joxe nga di ko jox alors que loolu taxul ñu wax location est-ce que am na solvabilité. solvabilité ça veut dire. cela veut dire que ni yoon dafa bëgg nga xam ndax xam balaa ngay jox kër jàmbur ndax xam kii mën na ko ba mënu ko luy mën na ko mu su fekkee ni yoon nee na am fu muy liggéeyee. yoon nee na am bulletin de salaire na andi ñetti dernier bulletin de salaire am suñuy wax yooyu sénégalais yu bari dañu naan waaw sama bulletin de salaire samay nanga mais loolu agence bi wax ko yoon moo ko wax ne il faut que mu andi ñetti bulletin de salaire am. mais te amul bulletin de salaire. non waaw mais bu andee ñetti bulletin de salaire am ci ngay xool ak compte bancaire numéro compte bancaire am ribam waxuñu ko mu dem génn nan compte bi ñaata xaalis yi ci nekk ba nanga mu ñëw non du ñu bëgg mu xam ñu xam ba ko ribam wax compte bancaire ndax loolu dafa am importance bis boo fayuloo buñ la expulsé kër gi nga amel bor nit ki mun na delluwaat tribunal demander à ce que ñu benn saisie attribution sur attribution boobu bu ñu ko joxee directeur banque bi day bloqué xaalis bi nekk ci biir banque bi yëpp ci yow nii na déet wala na nga amel bor soo deful mu commencé fay bor bi loolu nag bu ñu bëggee nga am sa solvabilité dañu bëgg xool ndax am sa ñetti bulletin de salaire wane na ni yow kat sa tiers salaire mooy salaire bi bu ñu ko séddalee ñetti yoon ñetteel bi war na mën a fay loyer bi su ko mënul fay su fekkee yaa ngi liggéey sa jabar ngi fi ngeen boole yow sa jabar parce que dañuy wax ni xam nga la vie d'un couple dafay àndandoo daf leen di imposer ngeen bokk charge yi ngeen di fay yëpp yoon daf ko nangu ni yéen a ko bokk moo tax bu fekkee ni yow mënuloo ko fay sa xaalis bi nga joxe mënu ko fay te sa jabar am xaalis boo xam ne mun day fay ko weer ñu mun ko boole loolu ñu boole loolu ci xaalis boobu buñ ko ci boolee ñu xool ni daa li kat buñ ko diviser par 3 mu passé na ko ba mat na ko ñu jox leen bu fekkee ni loolu matu ko ñu ne buñ leen ko jox ñu ne ah de bu fekkee dañ ko bëgg a louer rek te ñu bañ leen ko jox nag lu ñuy def ñu ne ñu wuti du ñu naan caution ah lan mooy caution mooy nit koo xamee ni remplir na condition yooyu si njëlbeen ñu doon wax te yow mënuloo ko sa jabar ak sa jabar mënu leen ko mu ñëw garantir leen ni man de ñi mun naa leen garantir ni lii ñu fayul bu waxtu bu jotee nañ man dinaa ko fay te loolu nag dafay nekk loo xam ne ni du nekk di sans du ñu naan caution sans discussion de du am benn discussion de avant que nay day fay fii yu mel noonu déedéet day fay te caution boobu nag nit lay doon koo xam ne moo ko ñëw te dañ koy defal benn acte de cautionnement wax jooju fu mu ko bindee li mu ko waxee te am na sax ci biir acte de cautionnement place bu ñu ko réserver moom caution bi loo xam ne ko war a bind ci loxoom pour wan ni man kat xam naa ni lii may dugg lii kat bu jotee man mii la ñuy topp maay war a fay maay nangam comprendre noonu xam naa sama degré engagement fu mu toll ba bu boobaa loolu dinaa ko nangu fay nga xam ne dafay nekk sans bénéfice de discussion bu boobaa dina ko fay yoon nee na yooyu ñooy critères yi nga xam ni d'objectivité yi war a tax nit mën a jël kër jox ko nit su ko nit mënul bul ko jox boo ko joxee da ngeen di dem vers des impayés yoo xam ne ay problème yu du jeex du xaaj te yow agence immobilière bi attention soo deful loolu ba bu ëllëgee nga causé préjudice borom kër gi signé woon ak yow benn mandat de gérance locative bi nga xam ni mandat bi moo am ay say pouvoir
ak say mission ak yi nga xam ni c'est des attributions yoo xam ni normalement dévolues à une agence immobilière yi defuloo une bonne exécution du mandat de gérance locative am na droit toppale ci yoon am na droit résilier contrat bi mandat bi ci saa si pour non seulement ñàkk respect loolu ou bien pour inaptitude de gérance mu dindi ko ba pare su ko neexee mu topp la sax ni mu gën a gaaw te man su ma doon dama lay topp parce que doo ma lor nga ni ma di la fay guddeeg bëccëg chaque fois que weer bu jot ma jox la c'est yi nga xamee ni mooy sa honoraire ah ba pare doo def liggéey bi correctement ba lor ma li ma lor dama lay war a delloo ci yoon te bu ma delloo ci yoon di ma fay loolu nga xam ni moom la ma locataire bi waroon fay te fayuma ko loolu na leer nañu parce que dañu toll foo xam ne dañu war a leeral nit ñi ba ñu xam lépp ba nga xam ni même agence yi ku ci dof di dugg ci loo xam ne xamoo ko am na lu la ci fekk te bu la ci loolu fekkee bu ëllëgee di nga dugg ci loo xam ne xam nga. mais foofu dafa am soo xoolee léegi agence yi dañu bari léegi ci dëkk bi ku ci jot du essence teg commencé liggéey commencé encaisser nit ñi ndax yaa ngi am client nit ñi xam nañ la miin na la est-ce que agence dafa am norme li waral nit bi agence. moom xam nga loolu sax yàgg na sax bi norme yi bi ñu ko tegee ba léegi yàgg na bu baax a baax te ñu ngi doon wax ni sax nañ ko xoolaat jëm ko adapté ci Sénégal gii ndax am na yoo xam ni ca njëlbeen bi yooyu ñu doon wax suñ ko bëggee toppatoo di ko doxal ba léegi waxuma ni dara mais dina indi difficulté yu bari te ñun toll nañu foo xam ni waxu ñi difficulté yenn yi waratuñu ko tegati fii askan ñu nekk ci teen dañuy tardé loolu nous sommes au 3e millénaire c'est vrai nag war nañu assainir secteur bi mais dama yaakaar ne condition yooyu ñu doon wax foofu ñu xoolaat ko adapté ko parce que nag daf waxtaan bi wax dëgg ci la agence immobilière ku jàngul mun ko gérer dañu waxtaan rek parce que dafa am droit dafa am ay procédure dafa am ay délai yoo xam ni sax délai yooyu soo ko respecté wul ci dossier yi ngay envoyé tel que ay congé yi yooyu da ngay dem ba yow da ngay lor sax parce que yooyu yëpp dafa am ay délai yoo xam ni soo manqué délai bi 2 jours sax dafay caduc man mën naa jox benn exemple rapidement ci loolu mooy rek xoolal par exemple soo fekkee ni da nga bëgg joxe benn congé mooy ce qu'on appelle le préavis d'abord en général préavis sax booy ko joxe nee nañu ngir yàlla jaarale leen seen préavis par voie extrajudiciaire mooy nga jaarale ko ci huissier mooy extrajudiciaire pour que loolu mën a am foi boo leer nañu ni waa ji jot na ko xam na ko te préavis tamit dafa am formalisme nit ñi mënul jékki-jékki rek waxtu bu la neex nga ni damay joxe préavis non le contrat il est triennal mooy ñetti at contrat d'habitation laa wax principal foo xam ne dafa ñëw dëkk ak njabootam bëgg fa dëkk toog kooku mënuloo koo jékki-jékki di ko jox ay congé naan ko dama soxla sama kër mais da ngay respecté parce que un contrat il est fait pour être respecté 3 ans c'est le contrat boo ko jox ci biir 3 ans yi nag 6 derniers mois yi lañ la wax ni la 6 derniers mois yi nga ko mën a joxe congé bi te congé bi ñoon dafa am fu mu ko teg boo ko joxee congé ni ko da nga koy bëgg a jël li ñu naan la reprise da nga ko bëgg a jël yoon dafa la wax ni la congé bi boo koy joxee nang ci bind ka koy jël nu mu tudd doon ko sa bàyyi la tuddal turam doon ko sa nijaay la tuddal turam fan loolu ngeen bokk nga wax li ngeen bokk fan la nekk actuellement présentement nga wax ko ni loolu ñooñu ñoo fay dëkk am nga droit nag jox ko sa ascendant yi sa descendant yi sa jabar yooyu yëpp seen bokk ñoom tam yëpp comme ça yooyu parce que yooyu yëpp sa meen lañu ñoom lañ fa droit dëkk ci kër gi am nga ci droit sa alal la mais bu boobaa aussi yoon nee na la loolu dama bëgg locataire bi balaa muy génn nga xamal ko loolu te ci biir congé boobu ci suuf congé bi nga def la révolution intégrale de l'article 583 du code des obligations civiles et commerciales du code des obligations civiles et commerciales pour xamal ni kooku lii may wax su amul yow am nga droit topp ma ci benn indemnité d'éviction parce que yoon nee na comme dama protéger locataire bëgguma nga bun xatal ko rek ba ma ko mu génn pour luyewaat kër gi n'importe qui n'importe quand moo tax mu ne la jaaral ma lépp ci yoon nga jox ko congé bi te congé bi balaa congé bi di valable par force nga recopier ci biir congé bi mooy ci biir li nga koy envoyé pour xamal ko da nga soxla kër gi ne ko damaa soxla yow article 583 du code des obligations civiles et commerciales moom mooy lay xamal ni li may wax bu dul dëgg topp ma fay la 24 mois du dernier loyer bi nga fay en guise de kon locataire bi am na ci droit loolu quoi comme tey jii nga luye nit ki nga bëgg ni génne nit ki rek génne ko ba pare ne ko da nga koy jox sa njaboot te joxoo ko sa njaboot boo ko luyee keneen daal ki nga xamante ne tey jii moom moo fa nekkoon am na droit bu topp locataire kii bi propriétaire. mais da koy topp. da koy topp parce que li nga xamul moom dafa am benn droit de veille parce que kayit boobu ñu koy jox. bu demee ba nga xam na ni kii li muy wax du dëgg ba keneen dëkk na fa ku dul moom. attention doon ko sa papa moo fa dëkk sax te seen nijaay fa waroon dëkk
te si te loolu nga ko waxoon ci bi daf lay topp ci yoon. parce que yoon bay boo sa papa la d'accord mais yow sa papa war a foon dëkk. seen nijaay foon dëkk lan loolu la tere woon ba nga fay dëkk nga wooni sam papa moo fay dëkk. bu fekkee sa papa nga fay dëkk wax sa papa lan la seen diw la tudd tur bi ba pare sa papa la mais kooku amul problème mais mënuñu la nangu ñu ne la da ngay wax tur ki fi dëkk nga wax sama tante la ëllëg ñu fekk seen yaay fa dëkk. bu doon ko ñëpp xam nañ kii seen yaay la yéen bokk ndeg baay mais dalay topp nga fay ko 24 mois du dernier loyer ma ni dëkk la ñu nekk am ay loi yu fi dox nañ ko respecté soo ko respecté dara mais boo fekkee da nga bëgg def loola neex ba di jouer ak cache-cache yaakaar ne mën nga nax nit ñi tu vas na ngeen ma baal tu risques de te fourrer le doigt dans l'œil ba pare mu jural ay conséquences yoo xam ne yow xamuloo ko woon ci àddina loolu locataire bu nekk war na ko xam borom kër gu nekk war na ko xam te loolu bu jotee yoon nee na la ñooñu fa dëkk nañ fa dëkk te jàmm te pini naa leen fa yoon nee na dinañ fa toog pendant 2 ans yoo xam ne ni amuloo too droit louer kër gi keneen kër gi donc kooku fa nga nekk daf fay nekk pendant 2 ans amuloo droit louer toogee 1 an et demi toog nga jekki ci ko mu rocceeku nga louer kër gi ñu topp la moo foo toogee weer ba juróomi weer ça dépend tant que matagul 2 ans yooyu boo ko joxee kër gi nañ ñëpp xam loolu nga topp ko boo liggéey ku nekk dina tax mu ressaisiru borom kër yi ressaisiru locataire yi xam seen droit borom kër gi xam ñoom tamit un point au-delà duquel bu ñu fa tegee seen tànk ñu fekk si leen bu boobaa dina jur jàmm ci réew mi ba kenn dootu wax loo xam ne bu doo xamee loola ci fekk dootu fa teg sa tànk. léegi ci foofu dafa am tamit beneen kii nit ki des fois da nga ko naan da nga koy jox délai pour mu génn léegi ci biir délai yooyu pour mu génn dafa am norme yoo xamante ne moom la ko war a def comme waa ni 6 mois wala 3 mois ci biir génn bi ndax moom des fois da ngay dégg nit ki naan suñ la war a génne bu la neexee nga toog 6 mois doo fay foofu dama bëgg nga rebondir fa tuuti rek ñu doog dugg ci li nga xamante ne mooy actualité. voilà xam nga ñun Sénégal lu ñu yàq mooy du ñu dem vers la connaissance dañuy dem rek bu ñu waxee dara rek dégg nga dégg ko fi ñaari dégg nga bëgg def loi déedéet du noonu xam nga yoon wax naa la li nekk lu fi locataire rek ne bàyyi la ko ba mu dafa fekk ne bu ñu la joxee préavis mooy congé bi ma doon tudd léegi par voie extrajudiciaire ou bien sax par n'importe quelle voie pour wane ni effectivement li ngay wax yegg na à destination mais dañu ni bi ci gën a wóor nga jaarale ko par voie extrajudiciaire nga dem jox ko huissier bi jox ko mais gis nga nit boo ko fekkee ni da nga koy génne ci kër effectivement da nga ko jox préavis boo gisee yoon ne na nga ko jox préavis si 6 derniers mois yi des 6 derniers mois yooyu yoon waxul ni locataire bi mu fay da nga war a fay ba kër ngay jóge ci kër gi bu doon loolu rek kenn dootu luy sa kër ba booy luy sa kër fi ngay war a laaj 200 000 800 000 nga fay laaj loolu amul li am rek mooy ni kër gi tant que yaa ngi fa nekk rek da nga fay loyer bi boo demee ba ci fin bi da ngay fay ba jusqu'au dernier jour nga ñëw ngeen def état des lieux yooyu dañ ci mën a dafay gudd émission bi mais mën nañu dugg même ci l'état des lieux d'entrée nga xam ni moom ngay jël di ko confronter ak état des lieux de sortie pour xam lan nga fa yàq baa yokko fa ak naka la ñu la war a delloo sa xaalis te nag bu fekkee jàqoo fa dara borom kër gi rapidement diggante boobu mu xam ne wax na ko te day dem te xam nañ day dem te mi ngi koy fay ngir yàlla na ko dajale xaalisam boobu paree bu ñu defee état des lieux bi dara nekku fa ñu delloo ko xaalisam jàmm ni ñooy te loolu dafa bokk même bu dul dara sax loi yàlla ngi lay xool ñëpp yaa ngi toog di toog te loolu ëllëg bu ñu ko attiwul fii itam daañu la attee ëllëg ñu góorgóorlu ba képp kuy génn ci kër bu ñu la joxetee préavis ñu ne war nga fa toog da ngay fay par force kenn du dëkk ci kër jàmm di fa fanaan kaas ndox di ko fa jële te doo fay donc boo waxtu bi jotee fayal dem sa yoon et cetera li ngay wax ni la comprendre lu fàtte naa deuxième bi. bon deuxième bi dama ne bu fekkente ne tey jii da ngaa nekk ci biir kër gi xam nga ñu bari dañ naan mën naa toog fii 6 mois. wala kii te du ma fay. waaw parce que loolu dafa bari léegi. moom laa wax léegi waaw. léegi comme li nga ko expliqué léegi dañuy dugg ci benn terme moo xamante ni actuellement boo xoolee jamono ji ñu ci bari ci biir location dañuy ñëw dëkk. ñu leen neexee chaque fois que dafay am problème ci borom kër gi des fois ci affaire paiement bi date bi souvent que nga ne ko le 5 laay fay kii ne man heure bi laa war a am fay foofu tuuti rek lañ fay dugg ci benn débat. voilà d'accord foofu aussi il faut que nit ñi comprendre benn affaire xam nga li may wax toujours naan la location est sous l'encadrement spécial de la loi yoon dafa encadré lépp nee na ci mbirum fay bi surtout dafa ni l'obligation la plus substantielle du bail c'est le paiement du loyer nee na yow daanaka locataire bi nga xam ne yaa war a fay loyer bi nee na loyer bi bakkan la mooy ni affaire loyer moom yoon dafa ni la première obligation d'un locataire mieux même son devoir mooy mu fay loyer bi c'est de payer son loyer et ses charges du loyer rek la yem de dafa ni loyer ak charges yi bu kenn négliger charge parce que yoon dafa wax ne loyer bi ni mu amee importance ëppul importance charge bi
charge bi mooy nga ñëw ci kër ngeen war a séddoo ndox mi ñu définir yëpp ni weer bu dee ku nekk bu dina joxe 1000 francs ci fay ndox bi baa ñu ne courant bi ku nekk dina joxe nangam wala fosse bi ndax fosse bi yooyu charge yooyu di ko appelle les charges locatives mooy yéen ñi nga xam ne yéen a fa ñëw yéen a ko créé parce que su ngeen fa nekkul woon loolu du fa am mais comme yéen nekk ngeen fa loolu am moo tax yoon ñooñu ñooy les charges locatives charge locative nag kenn du ko yenu pour locataire bi donc soo ko fayul moo loyer bi boo fay loyer 400 milliards de francs CFA par mois nga fay nga war a fay charge 100 francs 400 milliards yooyu gënuñu fort 100 francs yi noonu la ko ñëpp xam boo fay sa loyer fayu sa charge yoon kooku daf lay yóbbu ci yoon avocat ñu génn la kon bu kenn xeeb charge bu waxtu bi jotee ba nga xam ni bi ngay toog wax nañu ne charge bi nii la te charge nag kenn du bàyyi ba ci digg bi di ko définir bu nit ki di dugg ci kër ngeen xam ni waxtu boobu ngeen ko war a wax lépp xew ci kër gi da ngeen koy bind loyer nangam lay fay charge nangam lay fay tombe bi la taxe d'enlèvement sur les ordures ménagères nangam la ak nangam forfait de charge pour vérifier nangam total un temps loolu le tribunal soxla pour buy attee mu xam ne somme bi daal weer bu dee bu jot li nga waroon fay mu lay condamné ci waxtu boobu mais yoon nee na bu ma déggee nga ne ko na loyer 150 000 francs CFA mu di ko fay nee na nga ñëw bëgg ko topp nan da charge nanga ma nga naam yoon nee na damay considérer rek ne keroog bi ñu koy laaj xaalis boobu mënoon nga ci bind charge yi mu leeral ko ci kanamam defuloo ko man yoon damay considérer 150 000 francs yi muy fay lépp nga ca biir ndax booy luy da ngay dem moo tax yoon ne waxuma borom kër bu mu luye këram bu mu gérer këram mais nee na borom kër jox ko agence parce que di ci nekk bari boo xam ne ni boo nekkul agence professionnelle xamuloo ko te ba chaque fois da ngeen di dugg ci ay situation yoo xam ni dafay metti te loolu lu ko andi souvent ñàkk xam bi nga xam ni de tous les côtés moo waral loolu donc nit ki nga xam ni loyer moom waxtu boobu da nga koy fay ca waxtu ba mook charge yi loyer itam wax nañu lu ñu koy dépendre loyer mënuñu ko def lu dul sur la surface corrigée c'est la surface corrigée qui détermine la valeur vénale et la valeur locative valeur vénale boobu mooy njëgu kër gi yëpp lan lay jar bu ñu ko xoolee ñu koy def mooy les experts immobiliers et les géomètres ñoom ñooy les personnes habilitées à faire ce qu'on appelle la surface corrigée te surface corrigée lii nit ñi xamul surface corrigée dafa am beaucoup d'éléments yu rentrer en ligne de compte dans la considération d'une surface corrigée surface corrigée dina fa ëmb kër gi ni mu mel ni mu yaatoo aération bi lumière yi dugg ci kër gi ni ñu ko gundee carreaux yi ak escalier yi ni ñu ko defaree kër gi ni mu jekkee kër gi ni mu jàkkaarloog marché yi arrêt-car yaa ngi nii kër gi boobu géej la gis nga air bi ni mu duggee kër gi nu mu tudd peinture bi ni mu mel ak kër gi lu ñu tuddee l'externalité positive lépp li nga xam ne boo ko xoolee ci kër gi jàkkaarloo dend kër gi dafa jekk dafa normal dafa baax ndax nit ñi koy bëgg loolu tamit dafay dugg ci valeur kër gi te bu duggee ci valeur kër gi dafay yokk location bi loolu kenn mënu ci dara c'est une loi qui le dit te loi boobu bu ko nit ñi foo jàppee tamit nit ki fu mu mën a nekk bu génnee këram tamit loolu lay surface corrigée bi waxtu boobaa te surface corrigée nañu waxtaan wax dëgg ci la tey jii maa ngi dégg ñu naan kër Almadi ak këru Guédiawaye ak këru Mbël Fofine mais lépp loo gis fu mu mënti nekk di nga dem Guédiawaye gii fi ñu toll au troisième millénaire gis kër yoo xam ni mënoo ko gis Almadi kër yoo xam boo duggee ci biir da ngay naan non lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm borom ñàkk def ci ay carreaux def ci yoo xam yu cher lépp gis nañ ko ku dugg ni woo ko ku nekk fa nga bëgg a dëkk waaw ngeen bëgg nag kër googu mën a yomb ba kër Almadi boobu nga xam ne amul loolu ba ko gën a cher nañu waxtaan surface corrigée dépendre ci loolu c'est vrai que fu nekk am na terrain bi lu muy jar dañ ko dugal loolu yëpp dafa dugg ci considération li kii bi mais bu duggee ci terrain bi fii terrain ñaata lay jar nga boole ci defar sa kër noonu mu loo raté fee dafa mel nga ne composition rek boo raté champ baa nga raté yenn géométrie asta boo nga dégg yenn kii géographie nga raté yenn yi mun nga ko rattrapé ci mathématique ba ci yi nga xam ne coefficient yu am importance lañu c'est la même chose loolu daal bu ñu xasee defar yow tu sa coobare bopp surface corrigée loolu nag bu ñu ko xasee ba jox ko locataire da leen def lu ngeen mën su ngeen gisee kër jàmbur mu defar ko ba mu jekk mel ni mu mel am nga mënuloo ko wutil feneen soo wutilee feneen nga am li nga mën foo tëdd nelaw am nag sa njaboot sa jàmm ne ñooy mais boo gisee ku liggéeyee këram def ci ay milliards am nga bëgg ko bare bëgg dugg ba doon comme waa ji li mooy loolu waa ji li mooy loolu te ngaa def li nga mën loo gis am na ku ko mën am na ku ko mënul na ne ku nekk def li nga mën keneen def lu nga ñeneen ñi def lu ñu mënul mais ki ñuy defal lu ñu mënul dañu am toujours problème
kon nag foofu fa la problème bi nekk ce n'est pas parce que da ngay dégg dañuy problème locataire da nga bëgg a dem louer par force waa ji nekk fii def fa këram ba mu jekk dina ko jox ci loolu defi leen yéen borom kër yi li mel ni ñaan mooy dem leen defi seen surface corrigée coow li lépp lu ko andi ba léegi ñu ngi naan ay 90 pour cent 90 plus de 88 pour cent des bailleurs jaar ñu par la surface corrigée dëgg la loi bi lu moo fi nekk ci réew mi boo jaarul fii yoon teg sa loxo ci kaw si sa kaw teg loxoom si sa kaw dem leen ngeen defi seen surface corrigée ngeen xam li ngeen di luyee teg ngeen ci yoon kenn mën leen dara te yaakaar naa ne tey coow ji bu yegsee ba fii c'est que ca njëlbeen bu ngeen def woon seen surface corrigée ba ku nekk di ko teg ci yoon ku ngay luyee nga woon ko këyit yaakaar naa ne coow di wax nit dina ñëw xool ni ah kii de li mu koy luyee yoon ko santaane mënuma ko naa dem ba feneen fu mu wuti mais bëgg a ñëw di luyee sa kër tamit jar na sax yenn saa sax gis koo xam ne luyee na këram 100 000 francs alors que bu jaaree surface corrigée bi da koy génneel kër gi 175 000 waaw mais yoon foxul loolu yoon nee na tant que jaaroo surface corrigée rek loo mën a wax rek dama yaakaar ne da ngay def sa coobare bopp te loolu yoon bu ko nangu. bon waaye si monsieur Thiam soo gisee tamit ñu gën a ñëw tey ci def si émission bi fii ci sa agence bi nga xamante ne moo nekk fii ci ginnaaw cité Aliou Sow jàkkaarloo Aliou Sow fii ci Nations Unies dafa am actualité bu xew ñu dégg barki dem président de la République wax ci am ay dogal yu ci jël yëf yi nag mi ngi commencé nekk coow parce que maa ngi dégg borom kër yi sax ñu ngi xuggalikuwaat di defe ne yëf yi dina changé wala location dina laa ñu bëggoon xam lii nga xamante ne moom la président de la di décider jamono ji pour bëgg ko def dugg ci mbirum location yi yow lan nga ciy wax askan wi pour ñu gën ko ci xam pour kenn bañu def erreur xam ne mbir mi du noonu dañ nga koy ñëw laal salaam. waaw mais xam nga c'est vrai que c'est un problème récurrent affaire loyer moom du Sénégal rek fépp la méttee nii ah mais li ma mën a wax rek ci coow li may dégg ak ni mu demee noonu mooy nañ ko teg ci yoon rek parce que y a des lois qui sont là déjà loi yu wax ni lii mooy déterminer loyer bi parce que 2014 yi ñu fi jëloon yooyu soo ko xoolee dafa am ni ko nit ñi di interpréter iniquité la woon quoi ay daal ñi favoriser ñii def nii ñi def nii nangam ak nangam gis nañu conséquence bi mooy commencement bi rek la amoon coow lu bari ñëpp gaaw ñëw am nañu sax ñu ci gaañee te ñu ci reyante loolu dafa wane ne rek ne impréparation la woon ndax loi bu xasee dafa xas a am ba pare ba nit yi xam ni loi boobu moo fi am ñu bëgg a jël ay mesures yoo xam ni pour fexe régler loolu ngir yàlla nañu woo ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi tourner autour de la question pour ñu jéem a waxtaane ko pour ñu ku nekk comprendre mais boo jëlee benn boor rek di waxtaan di nga jël ay décisions yoo xam ni dafay impopulaire ñeneen duñ ko nangu coow li am te yaakaar ne tolluwuñu ci réew moo xam ni war nañu fi nekk nag en longueur d'année di régler problème loyer tribunal boo demee ci police boo demee ci nangam xeex baa nga fee amul benn réew bu attan loolu kon loolu comme benn réew attanu ko bu ñuy waxtaan nañ ko teg rek ci yoon bi ñu ko teg mooy ci loi yi fi nekk te loi yi ñoo organiser lépp li ñu ko organiser mooy ne nañu déterminer surface corrigée mooy déterminer loyer bi su ko xasee déterminer nit ñi ci loolu rek la ñu mën a sukkandiku pour louer képp ku defee noonu wàcc nga képp ku ko tegee foofu rek wàcc na ndax bu ñu nee permis de conduire mooy tax nga mën a dawal oto soo xasee jël sa permis de conduire am nga droit jël sa oto dawal ko bul yàqal kenn rek mais dawal sa oto fii ba Ndar kenn du limité ni doo passé Thiès doo passé Kaolack donc loolu leer na nañu su fekkee nag tey jii dañu bëgg a waxtaan boo xam ni waxtaanu njaboot la dañu woo locataires yi woo bailleurs yi woo agence yi woo huissiers yi woo ñëpp ñi nga xam ni ñooy tourné ci affaire bi pour ñu waxtaan national nag du lu ñuy yàkkamte fërti boo ko defee tamit ëllëg li muy jur xam ngeen ko donc te loolu kenn mu ci waxee dara dañu nekk ci réew moo xam ni bu ñu waree woon régler loolu war nañu commencer ci njëgu matériaux bi machine de construction bi ñëpp gis nañu lépp yokk fii ne ko ay terne bu ñu gisee borom kër yi bu ñu gisee ni kenn téyewul affaire ciment bi peinture boo ko doon jënd 30 000 francs léegi 50 et quelques mille nga koy jënde ciment ñu yokk boo xam ni kenn amul ko leen contrôler fer ñu def ko noonu yow nga wuti xaalis lépp di defar kër boo paree nga dem li leen war a def mooy dem leen defi seen surface corrigée surtout yéen borom kër yi su ngeen bëggee jàmm def leen seen surface corrigée man sax su ma sañoon dañuy wax rek ne képp koo xam ni da nga am loo xam ni passé na 100 000 francs obligation te faite pour nga dem defi sa surface corrigée loolu bu ñu ko defee dina andi coow dina wàññi coow ndax surface corrigée boo ko defee rek coow li wàññeeku léegi nag promis location bi nii loi bi li mu wax leer na loi bi protégé wul locataire bàyyi borom kër
locataire bu ñu koy protéger dañ koy protéger rek pour ñu bañ ko buñ xatal buñ ko nag mais kenn mësu ko protéger pour mu bañ a fay loyer loolu mësuñ ko dégg ci àddina boo gisee ñooñu Moussa Ndaw xam nga Omar Ndaw xam nga asko seen des fois muy comme ni ma wax sànq dañ ko protéger totalement non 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 c'est faux kenn protéger wul locataire totalement protection dafa am fu mu yem rek mais dañu ne ko del fay sa loyer del entretenir kër jàmbur del bul lu suuluye kër jàmbur bul andi ay wax yu bari ci kër jàmbur bul def ay nuisance sonore ni olfactive bul def nii bul def naa dañ ko tënk ndax dafa dëkk ci kër te tamit dañ ko wax ni ko bañ nañ ko mën a tu dois vivre dans cette maison en bon père de famille c'est vrai que kër boo ko luyee nit bu ko luyee yow rek en moomatoo kër gi parce que soo xoolee nit boo ko luyee kër lu tax sax amuloo benn moo tax jàngi baax amuloo droit téye ko di ko wàññi loxoom baa di nangam dañu ni la virtuellement soo ko xoolee locataire bi dafa xaw a mën a téye sax ci kayitu kër gi xam nga gisul kayitu kër gi mais mi ngi mel ni ku ci téye parce que locataire la bañ nañ ko ba sax balaa ngay xam loolu lu koy firndeel ma boo bëggee di ko ci kër mën a la génnal parce que c'est son domicile te le domicile il est inviolable donc loolu na ko ñëpp xam mais protection bi loolu rek la yéegi nag les mesures yi ñu war a jël nañ ko xoolaat parce que lu tax ñu war ko xoolaat waxtaan ñëpp ñu waxtaan ko ci fu ñëpp ñëw ñu waxtaan ko bañ ko yàkkamti dinañu dem ba am solution boo xam ne nii dañuy gis ne dina arranger sax borom kër gi arranger propriétaire bi plutôt arranger locataire bi arranger tout ce qui gravite au cours de la location dégg nga loolu am na importance ñu xool ni aussi ni ñu ngi bëgg wàññi loolu te ba tey bi ñuy wax man dégg naa yenn débat yi tudd ñu ci ba léegi les frais yi nga xam ne ni locataire bi moo ko war a fay gis nañu locataire tey soo ko joxee contrat d'accord na ko enregistré su ko enregistré dañu ko joxe 2% enregistrement contrat moom locataire moo koy def léegi boo demee impôt domaine bu ñu lay enregistré dañuy defal 2% annuel mais le contrat il est triennal te bu ñu la defalee un contrat triennal envoyé la ko jox ko waa impôt domaine dañ lay facturer 3 ans yëpp lañ lay facturer parce que le contrat il est triennal ba mais loolu sax tey bu ñu ko fenn quoi dañuy waxtaan wax dëgg ca parce que yow yaa ngi jël benn kër boo xam ni 3 ans nga doon ko war a jël mooy li nga xam ne moom nga signé mais diggante bi lu nekk mën na fi daal mun nga toog 1 mois rek am problème dañuy wax ni contrat bi dañuy waroon wax ni contrat bi sax suñu ko enregistré année bu jot da nga war a ñëw di ko tollanti waaw mais mënuñu nii boo ko xasee joxe contrat buy demee au niveau des impôts et domaine dañ koy enregistrement de 3 ans lañ ko defal donc li ngay fay loyer bi dañ ko multiplier par 36 mois multiplier ko par 2% ñu teg la ko comprendre loolu déjà ñu ngi coow affaire locataire yi ñu ngi leen ko bëgg a wàññi ñu ngi wax affaire wàññi loolu nañu commencé foofu parce que c'est important parce que léegi su ngeen defee lii ba pare léegi non borom kër yi tamit dañuy ñëw rek ni d'accord enregistré ñu contrat defal nañ sa contrat demal enregistré ko defal sa contrat 3 ans contrat 3 ans nga dem parce que contrat bi mënul passer 3 ans nga dem defi sa contrat 3 ans nga dem au niveau des impôts ñu facturer la ko ñetti yoon teguñu ko fenn man d'accord ma ci parce que tamit xam mun nga dee ci diggante bi lu nekk mën na am ci diggante bi ñu bëgg la facturer at yoo xam ne yow dugadugoo ko xamoo ko mu nekk lu yokk ci locataire bi xam nga loolu amuñu ko nañu wax ci loolu ñoom aussi nañu réviser waat loolu ba pare ñu wax loolu te loolu nañu xoolaat defar bi bu jekk boo xam ne duñu gën a embrouiller davantage les relations disons locatives parce que Sénégal la ñu nekk am na ay borom kër yoo xam ne nii yàlla xam ne ni ñu ngi muñ lu bare coow lu bari yëpp ci yenn association locataires yi la ñu yoo xam ne mënuñu ba pare bëgg a jël kër jàmbur andi fa problème mais am na ñoo xam ne ni ñu ngi ci kër gi di naxataane borom kër gi di leen muñal loo xam ne ni bu ñu changé lenn li ba wañ loxoom dana wañ loxo locataire bi dana ko wañ te am na ci droit boobaa benn fan du la ko may nga tafay la ko moo tax dañu ni un seul terme mooy benn weer kese amul ñaari weer amul ñetti weer benn weer kese bu ko locataire amalee borom kër le lendemain nag bu jëlee huissier jël ko yóbbu ko ci yoon ñu génne ko mooy la procédure d'expulsion du locataire. ah oui dépendre ci 3 mois. non parce que xam nga procédure pour expulsion nit dafa xaw a yàgg. yoon nee na balaa ñu lay expulser dañ lay jox ce qu'on appelle un commandement suivi d'assignation tendant à expulsion. donc commandement boobu bu ñu la ko joxee yoon nee na dañ lay may 30 jours pour nga fay bor bi gaaw balaa kayit gi ñëw ci buur. parce que buur tribunal nee na bu kayit gi ñëw ci man xam ma loo may xaar ma aw ma lenn lu ma def doodu expulser la surtout que dañuy wax ne contrat d'habitation ngir yàlla dugal leen ci ce qu'on appelle la clause résolutoire parce que clause résolutoire day xaw a wañ les mains du juge il est souverain dama waxe noonu parce que dina octroyer ce qu'on appelle des délais de paiement sax au locataire dëgg la waane mais dama ni dès l'instant que le document comporte ce qu'on appelle une clause résolutoire le contrat il est résilié au bout de 30 jours yi nga xam ni moom lañ ko may délai légal pour mu toog réfléchir si
buñ ko joxee commandement bi ko huissier bi jox 30 jours yooyu mooy ñu ngi lay bay nga réfléchir bu baax gaawantu gaaw xool loo mën a gaawantu jubóog sa borom kër fay ko xaalisam baa waa ilaa nga xool noo ko mën a fayee ngeen jubóo ci loolu la ñu naan l'échéancier une forme d'appurement de la dette nga di ko fay ndànk-ndànk te du la fay 100 000 francs yi ngay fay nga yokk ci dara ba keroog ngay éponger totalement dette bi jàmm ni ñooy mais bu boobaa aussi am na li yoon di tuddee une épée Damoclès bu ñu teg sa bopp pour wan ni soo fayul benn weer boo rate yoon dina la génne. dina la génne nu mu gën a gaaw donc bis bu loolu amee ba juge bi ñëw ci yóbbu le tribunal juge bi constater la créance l'existence de la créance xam ne yow mii kat bor bi li ñu lay wax dëgg la parce que yow mënuloo produire benn wërkëy bu war a li ñu la tuumal du dëgg juge bi nee na bu ko constater dafay prononcer ce qu'on appelle l'expulsion du locataire dëgg la nag nit bu ñu ko expliquer mu toll ci torof te loolu yëpp dafa bokk sax ci li ñu naan day découler ce qu'on appelle la protection du locataire boo ñëwee nga am ay argument yoo xam ne mën nga koo faire valoir devant le juge ni ko man de loolu lii laa nekkoon situation mais yàlla tey jii sutural na ma ba alhamdulilah retrouvé naa nii ba dinaa ko may fal juge bi jël kayit di xam ne li ngay wax dëgg la te loolu mën nga ko mu demander à ce que ñu defal la benn échéancier mooy li ma doon wax formule boo xam ne nanga nga koy fay par weer te doo ci raté benn weer nag benn weer doo ko ci raté boo ko ci raté rek moom mu ñëw chaque weer bu fekkee la mu amee woon mi ngi fi mën na ko teg ci location bi nga xam ne moom lay fay. waaw dafay fay loyer bi mooy xaalis bi da koy fay par weer yokk ci 25 000 francs ba 50 000 suivant li mu amal mu di ko fay ba keroog yàlla dimbali ko mu fay parce que alalu jàmbur dund fay dee fay donc nga fay ko jamono ñooy ngeen continuer seen relation juge bi mun na la defal loolu mais soo amul argument soo amul xaalis soo amul nooy fayee naka ngay jarul sax ngay dem tribunal parce que boo demee tribunal dañ lay expulser parce que amuloo lenn looy wax pour fay bor bi complètement donc dañ lay expulser moo tax ñu ne comme 30 jours yooyu déjà yow yaa ngi ko amel xaalis am nga 1 mois et demi fayoo ko ñu yóbbu la yoon toogaat 2 mois balaa ñooy atte nga demati ñu def audience bi ñu expulsé la mu def ay 1 mois encore ñu demati ñu ne juge bi moom au moins 21 jours mën a toog pour mu génne la ordonnance bi nga demee toogati juge bi amul jot mu ngi ci yeneen ak yeneen mu demaat ay 1 mois et demi 3 mois 2 mois sax yenn saa yi nga dem xool ko donc keroog ba mu mujjee fay ba léegi mat na 4 mois xam nga loolu tamit loraange la ñu lor boo xam ne te loolu tamit dañ ci war a wax nañu war a nan la ñu war a trouver c'est vrai que dem nañu ba jël nii ordonnance bu ñu génnee nit ki c'est du juge du référé mooy juge bi nga xam ne moo expédier les affaires courantes juge boobu bu ko xasee constaté naan wop génne nañ la waaw noonu koy juge bi di waxee nga xam ne génn nañu ak délai bi xase am ba mu yàgg balaa koy juge bi jël boobu war nañu trouver benn solution boo xam dans la semaine ñu génn ordonnance bi ndax kii mi ngi toog si këram kii ngi am ay problème te bu yàggee day jur ay histoire ci seen diggante xeex mën na ci am lu nekk mën na ci am te fekk lenteur bi moo jox nañu wax tam tuuti aussi ci lenteur de la justice par rapport à bi ñuy génne ay ordonnances yi pour ñu mun jox ko parce que ordonnance bu ñu la ko joxee da nga koy delloo huissier bi fayaat de justice qui est l'ordonnance donc loolu dafa am importance nañu wax ci loolu te mbir moo xam ne ni bu doy waar la ndax buñ ci waxtaanee buñ ci jëlee ay décision dina yàq li fi nekkoon dina ko gën a vicier parce que dina yàq seen diggante te beneen propriétaire dootul muñati locataire lenn doo ko muñal comprendre te bu boobaa nag la ngeen yaakaaroon ngeen ngi defar lu baax lor ngeen ñu bari ku mën kër jàmbur jëlal ku mënul na nga bàyyi seet li nga mën nga jël ko doo jël kër jàmbur bëgg ci dëkk ba pare bañ a fay loolu du benn dëgg. kon monsieur Thiam daal ñu mën a wax ne état bi balaa muy jël initiative bi nga xam ne moom la taxawal muy laal location bi daal nañ ci gën a yaatal waxtaan bi tey ñu yaatal ko laaj ñi nga xamante ne ñoo am lotion bi am ci xam-xam ñu leeral yi fii balaa ñu ci jël benn décision nga xamante ne dañuy war a tëj suñu émission foofu nga gën ñoo tënkal foofu su ko defee nit ñi gën a xam balaa ñuy dugg ci mbir moomu ëllëg mu indi la problème. voilà d'accord xam nga man damay jékki-jékki gis ni ñuy def yëpp comme li may wax rek damay dégg Macky Sall décision yi muy jël yëpp bëgg a defar rek la je crois bëgg rek ñu nekk ci jàmm nekk ci benn convivialité boo xam ni tabar focal dañ leen cité Sénégal Sénégal jàmm rek Sénégal dëkk bu neex la Sénégal nangam loolu ñu bëgg mais donc Sénégal loolu ci ngay poser question bi dafa fekk ne man la damay gis rek ñu koy préparé loolu ñu ci waxtaan bi tamit xam naa ne dañ ko war a sukkandiku ci li fi amoon 2014 xool imperfection ci am quoi ki mu fi andi sukkandiku ci xool loolu pour mën a xoolaat benn waxtaan boo xam ni mooy dàq boobu téeméer yoon ndax boo jëkkee sànni benn waxtaan ba gis ni mu demee coow yi am nga ba toll gis ni fii nu mu mel moo xam ne application bi des na téeméer yoon booy jëli ci décision ngir yàlla woo ci ñépp ñi nga xam ne ni ñoo ci war a ànd ñu toog waxtaane ko
toog ay wan dem dellu si ku nekk jël xel ñu jël en compte waxtaanu ku nekk boor bu nekk ñu jël li muy wax mooy locataire yi ñu jël problème mu donc problème mu ñu dal ñu ñëw ci problème mu loyer bi ci problème loyer bi nga xam ne moo jot ba ku nekk di agité wu di wax ku nekk ci ba président de la République bi sax mujj génn pour waxaat ci li mu waxaat pour ñu toog ñu présenté waxtaan ci biir ba xool ni ñu ko mën a réglé ak ni ñu mën a waxtaanee ñu moytu nag li may wax foofu ñu moytu li fi bees 2014 2014 bi ñu ko jëlee commencement bi gis nga nu mu mel mais gis nga nu mu mujjee parce que décision boo xam ne soo ko xoolee décision impopulaire la te décision boo xam ne dafa bari iniquité ci biir maanaam dafa mel ni dafa jox favoriser ñii bàyyi ñee def nii def ne te loolu réew je crois que boo ko yoree comme président li mu bëgg rek mooy jàmm am ci réew mi ndax bu ñu ko jiitee day jox ko réew jàmm jeeg yooyu yëpp teg nañ ko ci ndoddam ba mu war a fexe ba loolu mën a amee te jàmm nag boo ko bëggee aussi doo ko teg fenn doo ko teg si sa bëgg boo ko teg si bëgg-bëggu ñii doo ko teg da nga ko teg ci bëgg-bëggu li loi santaane rek ndax loi moo fi nekk ëmb ku fi ñëw moom nga fi fekk ku dem moom nga fi bàyyi te loi yi moo fi nekk depuis Mathusalem ñu di ko doxalee léegi nag su fekkee dañu bëgg wàññi dara réew mi dem na ba tollu fenn gis nañu nangam président am na droit taxaw di waxtaan ñu xettali ñun ñëpp defar ba mu jekk forcé wuñu kenn lenn nañu tegal loi teg ko xool ni ñu mën a waxtaanee tout ce qui gravite autour de la location ci affaire kër yi ñu muy locataire yi ñu toog waxtaanee ko gis ci solution yoo xam ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp dina wàññi coow borom kër gi dina alhamdulilah mais tane na amul benn problème loolu ba léegi amul locataire bi na neexul ba neexul tane na nangam keneen ki dax ne vraiment nangam bu ñëpp bëggee jàmm rek lay jug mais boo jëlee lenn nga bëgg a jël nga sa bëgg-bëgg baal xool leneen teg ko ci moom ni bu ko attee noonu doo jur lul ay coow ëllëg kon ñooñu ñu woo ñëpp ñi nga xam ñoo ci nekk te ñu bañ a def comme waa ASCOSEN la xaw ma lan benn bët rek la ñu yore di xool côté locataire yi rek bàyyi ñeneen ñi te duñ ko nangu réew mi ñun ñëpp ñu ko bokk te ay loi moo ñu ëmb ñun ñëpp ci noonu la ñuy doxalee te kenn am fi coobare bopp di ko doxal kuy wax da ngay wax loo xam ni ku ko dégg xam ni mën nañ ko comprendre ci fait comprendre ci bii boor comprendre ci bële boor ba ñu nangu ñun ñëpp ñu def effort jéem a ñëw ci l'essentiel pour defe suñu dëkk def ay privation ku nekk xaw am lancé l'est def du lest wàññi dara ci yow fexe ba nga xam ne mën nañu daj ci benn point boo xam ne tabarfakal la ñun ñëpp dañu ci seen bopp ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk dañ ko bëgg a defar boole ci yërmande rek kese mais bu ñu bëggee forcer lenn rek dafa dul sotti ndax loi moo fi nekk moo ñu ëmb moo ñu puus moo ñu téye moo nekk ci kaw ñëpp ci àddina ak koo mën ci doon kon nag dañu xam ni loi moo fi nekk te elle est applicable sans égard à la qualité des personnes comme je le dis et sur toute l'étendue du territoire foo mën a nekk ci dëgg foo mën a nekk tey dégg li ñuy wax rek ni ñu xool ba nga xam ni tamit li ñuy jël ñu xool yenn conséquences yi wax naa la conséquences yenn yi mooy enregistrement contrat yi bu ñu ko naree yóbbu di ko enregistré bu ñu koy enregistré lañ fay bari na trop te loolu locataire koy fay na leer nañ bu ñu koy def ci ñu xam ko locataire yi xam ko ku ne xam ko ni ko yemuñu wax ci kii bi boo paree borom kër da lay jox sa kii ne demal nga enregistré ko ba mu enregistré ko ñëw ne la nangam nga fay ko si saa si balaa nga dugg ci kër gi comprendre ma waaw loolu non il faut ñu leeral loolu parce que il faut ñu leeral fee yi parce que nit ñi dañuy lenn luñ ci wax rek bari di dugal ko xamul da ngay gën a embrouiller situation bi vicier climat bi am ci diggante borom kër ak locataire bu boobaa li nga doon xalaat ni moom mooy lay jur lu baax résultat yooyu dootoo ko am lu gën a metti sax nga jërat ñu commencé naan voilà gis nga ñun dañ locataire tey dañu gën a sonn war ngeen ñu bàyyi borom kër parce que li ngeen jël nii nangam ak nangam ah oui parce que nii la loi bi protéger kee rek la protéger kële boo fayul benn terme amul ñaari weer amul ñetti weer benn bis boo fayul le 5 ngay fay yoon atte na yoon nee na man atte na fay leen avant le 5 léegi kuñ ci may ni la fayal balaa le 10 yow loolu dañ la ko may rek tolérance la te tolérance du modifier contrat du ci changer lenn la nga ñaan ñu may la ko soo ko respecté ñu bàyyi la ci soo ko respecté ñu yóbbu ci yoon loolu mooy li nga xam ne ni mënoon naa ko am. ci tam nag tey moom bon bi ma fi ñëwee léegi am naa ne amul temps si téléphone bi mi ngi sonné ran bi bari na ni ñaa ngi toog di xeneen lan moo waral confiance boobu ci nit ñi ba fu waay lii rek ne maa ngi dem ci agence monsieur Thiam dénk ko sama kër bon sa télé bi dafa am sa télé wala laaj loolu laa. non xam nga c'est vrai que souvent nit ñi dañuy perte confiance ci agence immobilière yi. waaw parce que xam nga boo gisee benn gaañ bu ñëw rek bu gën a kii xamul lenn ci droit xamul lenn day dem ba yow sax ki nga ko doon jox dafay dem di la lor lor ci façon ni muy doxalee te xamuñu pourtant dafa am ay responsabilité moom agence bi li ma toxoon tantôt dafa am responsabilité pénale am responsabilité civile looloo tax ak lu ñu mën a def ëllëg bay jël benn ni ñu fexe ba ñi nga xam ne ñooy agence immobilière ñu déposer
benn caution au niveau de la banque pour que boo yàqalee nit ëllëg ñu mën la topp yow ñu jëm ci xaalis boobu te nee nañ caution bi 2 millions la mais mën nañ ko xoolaat rek mais toujours est-il que daal ñu fexe ba pour assainir secteur bi loolu ci la bokk. agence yi soo ngeen di def noonu bu nit ñi bu ñu demee dañuy dem ba naan agence yi fekk agence yi mais di def agence dañuy bëgg a seet agence yoo xam ne ni dañu tegu ci yoon te agence aussi dafa war a tegu ci yoon mooy xam liggéeyam agence bu xamul liggéeyam moom du mënu tegu ci yoon tey liggéey bi nag neexul ba neexul du lu yomb trop nag trop waaw mais nag kii ba peu képp koo xam ne da ngay liggéey te bëgg te jàng parce que boo jàngul mënuloo gérer da ngay gérer rek mel ni kuy taxaw di fay ko nii naan affaire nekkul foofu affaire bu doon jël xaalis golo sax mën na ko mais loolu du loolu dafa am lu ci ànd ay procédure ay waxtu yoo xam ne nii dafa c'est complexe mënu ma ko wax ci kii bi nii donc mais li leer ba loolu yëpp soo ko xamee dina wàññi loraange bi te sax locataire boo tax a waxtaan ak moom dina tax ba moom te mu xaw a sax xam ne man de lii am na loo xam ne war ma fa teg sama tànk war ma fa nangam mais boo yow xamuloo yow agence immobilière bi ñëw rek luy rek gars yi andi signé contrat mu dem nangam ak nangam mais loolu ëllëg waa ji xam sax lu mu def te yow yaa nekk intermédiation bi donc yow war nga mën a xamal kii moo tax yoon sax nee na agence immobilière poursuivre nañ ko sur le fait que mu manqué de ses prérogatives d'information, de conseil et comment dire encore, d'information, de conseil et d'assistance. Parce que loolu nee nga borom kër gi ni nga ko mën a expliquer ba mu xam lu ko waral li mu luyee lan moo ko ci fekk ak nangam noonu nga waree expliquer locataire bi soo fay yéree ci loolu yoon topp na la sax ci amende la nga fay ba ay préjudice yi nga xam def nga ko te loolu agence war na ko xam agence bu mënul yedd borom kër gi wax ko droit am yëpp agence bu mënul woo locataire bi yedd ko teg ko droit am yëpp wax ko à quoi agence immobilière suuf dafa war a jouer benn rôle d'intermédiation mooy li may wax rek te dafa war a xam ni dafa am responsabilité yoon nee na ko yow yoon jurisprudence une certaine jurisprudence topp na agence immobilière sur le fait que son devoir de conseil d'information et d'assistance daf ko deful bu ko deful day lor locataire bi lor borom bailleur bi parce que bu fekkee ne yow nit ki jox na la kër nga toog waxtaanam wax ko lan na nee na nga nekkaloo ko fi nekkaloo locataire bi war nga am xam-xam boo ko mën a teg ci yoon ba bu ëllëgee moom xam na lu koy xaar locataire tam xam na lu koy xaar am na benn travail de sape boo xam ni boo ko defee au commencement ci waxtaan balaa rapport yi commencé di nga gis lu bari dina wàññeeku kon yéen agence immobilière yi bu ngeen bëggee nit ñi di am confiance yéen dem leen jàngee xam fu ngeen teg seen tànk te am ngeen une certaine célérité nag dans c'est parce que nit bu la joxee kër aussi nit ki fayu ko amuloo droit xaar loolu la ñuy tuddee de la procrastination c'est interdit da nga war a am réactivité am une certaine célérité dans la confection des dossiers et dans le déclenchement de la procédure précontentieuse loolu dafa am importance. lan ngay tëjee tey suñu émission bi nga xamante ne ñu ngi ko débuté ci yow mu nekk émission société soo gisee tey ñu débuté ko ci yow dañu nekk ci actualité location ak jafe-jafe yi ak dëkk bi ni mu demee lan ngay tëjee sa émission ak loo xamante ne waroon nañ la ko laajte laaj nga dugal ko ci biir daanaka rek émission bi tëj. waaw mais xam nga li ñu war a laaj ci affaire location dafa xaw a bari. du loo xam ni xaj na ci thème loo xaj na ci li ñuy waxtaan bi ñuy waxtaan. li am importance rek te ñu mën ko wax mooy ne na ku nekk xam ne booy def yéen locataires yi yéen borom kër yi dem leen defi seen surface corrigée yéen locataires yi dugg leen ci lu ngeen man bu ngeen duggee ci lu ngeen man problème du am mais boo fekkee ne manuloo nga bëgg ci dugg day andi problème ëllëg yéen agence immobilière yi dee leen def un choix judicieux avec beaucoup d'objectivité pour jël kër teg ko ci loxo nit mun leen jël nit jox leen alal jox leen këram ngeen jékki-jékki benn samba booy jógee fee rek ngeen jox ko mu toog benn weer ñaari weer commencé bañ a fay andi ay problème yu dul jeex di xaaj te bu boobaa borom am na droit ni la waaw kii nga fi dugal yow naka nga fi dugale yan am gis-gis ak ab kii nga xool pour dugal ko ci kër gi soo ko mënul wax loolu leer naa ni moom mun na la porter plainte rapidement parce que jox loo këram nga jox n'importe qui rek ba di ko créer situation yi dafa ko jëloon pour kër gi am rentabilité te yaakaar na ni bu koy jaar ci yow war nga ko mën a def yow war nga mën a agence immobilière nit dina jox kër nga ni ko demal nga defi sa surface corrigée conseiller ko wax lan mooy surface corrigée bu mu ci ragal dara ndax loolu boo nekkee ci réew da ngay nangu loi yi tamit di la tënk loi bi noonu la tënkee ànd ci noonu lu ngay def mu dagal li ngay def mu normal dëkk bi gën a nem te koo ko defal boo la ku ñëngoon ko loolu boo gisee kooku locataire bi ngay jox kër gi mu xam ne yow si surface corrigée nga ko defee yàlla xam ne du wax du yëngatu combat lu ma wax te nag booy def locataire nga jël ki nga xam ni da nga ko choisir avec toute objectivité sinon tamit li leer ba leer responsabilité agence immobilière bi la sur le choix
du locataire c'est le choix du locataire boo xam ni daf ko dugal sans xool bu baax sa solvabilité lu am importance la te loolu bu ñu koy commencé te réew mi day changé nag ni ñu nekk ci loo xam ñu ngi 3e millénaire waruñu fi nekk nag di defal doxal boo xam rafetul nañ ko doxalee doxal boo xam ne ku gis xam ni di jekk na wasalaam loolu la. léegi ñu bëggoon xam monsieur Thiam tey ku bëggoon am accès fii ndax c'est pas difficile pour nga mën a ñëw fii pour mën a jot ci monsieur Thiam. non xam nga sans me faire un satisfecit ñun ñu ngi dëkk ci boor bi xamee nañ ñu bu baax a baax maa ngi dëkk juste en face de cité Aliou Sow ci Nations Unies ak pas mal de trucs am na ñu def confiance nag ci ñun ñoo xam ni États-Unis lañ nekk ñii ña nga nekk Espagne ñii France ñii Italie ba Angleterre nañuy doxalee ci ñoom nga xam ni chaque fin d'année ñu defal leen ce qu'on appelle une reddition de compte seen dërëm bi ñu jël depuis le 1er janvier ba le 31 décembre ñu leeral leen ko bépp fu ñu jël bu dugg ci banque bi ñu wax leen ko wane leen preuve yi nga xam ni moo dugg ci banque bi te ñoom mën nañ ko vérifier ñu wax leen ne li ñu waxoon nañ ko jox diw ñu joxal ko ñu wane ci suuf ni loolu ñu waxoon ak la ñuy def yëpp xaalis bi ñu waroon percevoir jot ci année bi yëpp jot nañ ko ci reddition des comptes bi suñ ci amee lenn loo xam ni jaaxal nañ benn ni ñëw ñu apporter leen les preuves ni li ñuy def parce que alalu jàmbur ku la ko jox waruloo xaar sax mu di la laaj lii ni mu demee ak nangam yow yaa ko war a defal reddition des comptes annuelle ni ko bu fekkee agence nga laa wax won ko xaalis bi yëpp ni li nga jot nangam la soo amee période de vacances maanaam kër waxtu boo xam ni kër gi am na benn appartement xam ni kenn nekku fa da nga ko koy signaler ni mu gën a gaawee léegi tamit nga xamal ko aussi déclaration impôt bi tamit parce que képp kuy recevoir xaalis ci location war nga yàqayte dem fay sa impôt boo impôt yi cher na cher léegi impôt yi soo ko xoolee sax 1/12 li ngay booy am 1 million de francs par mois 1 million de francs nga fay impôt sur le revenu loolu dañ ko def pour ku nekk daal yomb loolu yëpp ay facilités yu état bi jox su dee 200 000 nga am par mois yoon ni la lekkal fukki weer yeeg benn mais benn weer bi yaa xëyte wasu ci ak sa réew dégg nga loolu bu ñu koy def di nga gis ni ku nekk mun na gérer jàmm ni oy impôt di ngeen ko noppal du fi nekk di sonal nit ñi di nangam te tamit di ngeen joxe seen wàll ci réew mi ni muy doxee parce que réew mi sàccul xaalis bi du lu ñuy bay yéen a ko war a joxe pour ñu defar suñu réew te loolu bokk na ci locataire am na ci wàll yéen am ngeen ci wàll loolu yëpp suñ koy def pour suñu réew jëm kanam te dinañ ci am tabarfakal ay avancées notoires yoo xam ni boo ëllëgee ku ko gis xam ni réew mi kat mi ngi avancé bu fi Macky Sall jógee tamit day gën a yokk bu fi keneen ñëwee tamit réew mi gën a neex te yaakaar ni loolu rek a tax chef d'état le président de la République di invité nit ñëpp ñu waxtaan ci génn daal loo xam ni ñun ñëpp dañu ci ànd doo defar wasalaam loolu daal laa amoon lu ma ci wax ci moom